maaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm jóg leen waaj jot na ay ca bismillah kon assemblée nationale daa mel ne lañ doon ut ca projet de loi bi nga xam ne moo war a dox li ñu xaatim ci diggante Sénégal ak Maroc lépp yemb na de ba tey ñëpp seen xel mu ngi ne yar ci président Macky Sall kon ne moom la gars yi bëgg indiwaat ci réew mi moo tax ñu wootee projet de loi bi waaw Moustapha Jekk Sare mi ñu dénk porte parole gouvernement bi daal ne li mu waxoon du ci dañ tarafatal ay ni président Macky Sall boo sàgganut daan ko atte ci kanamu yoon ndax li mu def nangam sangam rek waaw dossier 125 milliards ya Tahirou Sarr député laa wax moo ne mu ngi woo ministre de la justice ngir ñu gën cee soññuwaat képp ku ci laale 125 milliards yooyu na la yoon teg loxo waaw kay am na kon 1 milliard 102 millions yu Serigne Cheikh Saliou Mbacké jébbal xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngir liggéey jumaay Touba jërëjëf Mbacké Balla lew na la dom waaw nees ko mën a waxatee yaari samba boy lañ jàppoon ca Kaolack ñu doon trafiqué ay bukki daal lañ doon dugg ci àll bi di ko jàpp di xaw ma nuñ ko doon defee walaay 3 junniy sénégalais yu doon liggéey la ñu ne dàq nañ leen ci gouvernement bu yees bii ñoo dajale wane seenu naqar ñoom Karim Xurum Xaq daal ne dañoo am gàcce ndax ñii liñ leen dàqe teguñ ko fenn lu dut ci ay lay yu jubut Sénégal dafa am benn rapport bu génn taal de kon Sénégal fi mu nekk nii libre na ba tagg Jomaay ak Sonko terewut ñoom it am na foo xam ne nërmel nañ fa wàllu convertibilité dollar beeg yooya indi nay gàllankoor waaw avocat bi layal Farba Ngom te mu nekk ab nasaraan nee na dossier Farba Ngom bi daa widd amul dara 308 personnes lañ jàpp ci ay mbiri trafic drogue ak police def nañ foofa liggéey bu am solo rëk-rëk ak Eumeu Sène seenub làmba taxaw na jàmbaar production ko taxawal waaw yàlla nañu yàlla may kendal ak jàmm koor gu nooy xëdd gu yàgg bañ a teel a rees jaa ngeen jëf